non sama gars yi Dip Doundou Guiss Thiaroye 44 un vrai chef d'œuvre non je te jure le gars il a tout dit non bu doon devoir la day am 20 sur 20 am 5 points prochain devoir quoi non le texte est bien écrit bien décrit il a tout dit man li ma si gën a neex nag mooy pic bi bu mu pic Macky Sall quoi nee na ko fak ay dessert ak añ ñun respect moo ñu gënal loolu noonu quoi xam nga Macky Sall moo fi nekkoon naan nous et la France c'est une longue histoire du temps des tirailleurs les Sénégalais avaient des desserts moo tax Dip na ko fak ay dessert ak ay añ ñun respect moo ñu gënal ba pare Dip day jokk ak Diomaye de nee na ñi def yooyu ñaawteef non seen armée waru fi des maanaam armée française bi non Dip laa tout dit quoi vraiment texte bi nice na Saint-Fil vraiment texte bi moom day des quoi 20 lay doon quoi lu mu gën a yàgg di gën a neex booy bu ñu mujjee judd bu ñu saanee clip bu Dip bi dañuy xam de quoi était kii quoi base xam nga l'histoire nu ñu ko bindee woon quoi booy bi mujjee judd bu ñëwee judd ay 2037 wala 2070 bu ñëwee saan clip bu Dip Doundou Guiss bi bu demee devoir école day mën a wax ci Thiaroye 44 quoi donc c'est un texte très intéressant thématique bien écrit bien décrit et lépp daal waaye big up Dip vraiment tu as réussi le truc quoi